salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu bokk yëpp di leen baal wax te leen baal wax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Bassir mu yàgg fi loolu te wér comme niñ ko baaxoo defee tey nag damay wax ci mbirum mi nga xamante ni si xew na fan yi ndax dañ ne woon duñ wax sax te koor gi jeexut waaye tey mënuñoo ñàkk wax xam naa bu koor gi jàllee nag dañ continuer ci liggéey bi gën ci indi yeneen yaatal ndax Cheikh Mamadou Bassir day Abdoul Khadir li mu wax kon werante wut ne sëriñ bee ko wax loo waaye man damaa jàpp ne wax jooju képp ku dib julit wala nga dem murit da nga cee war a gis sa bopp ba noppi doo koo jiiñ nit ndax kenn ku ne war ngaa xalaat ndax wax jooju yow fa dëgg-dëgg foo ci toll sa njulit ak sa taalibe bi foo ci toll ba pare doog cee xalaat keneen ndax de Sëñ Saaliw daan wax de bu masaana mbir xew ci këram day dajale murit yëpp bañ daje boo waxee ba pare daan ne wax ji nag kenn taxoo ju kudut ki ko moom ku ci gis sa bopp rek xamal ne yaa moom wax ji ndax yaa tax ma di ko wax waaye ku ci jëfut laale woo ci taxoo ma di ko wax loolu mooy doxinu kilifa jaboot boo leen amee da nga leen dajale te di leen sant la nga leen war a sant wax ji ne kenn ku ne xalaat ndax yow foo ci toll ak sa pas-pas fu mu ci toll ak kon lan moo tax ñu di ko wax waaye duñ jël rek gekk ko benn nit boo xamante ni si ne moo ko moom kooku moom la engagé donte moo ko jëfit nun nag damaa jàpp ne am na wax joo xam ne beesaat na ci muy wax joo xam ne sëriñ bi ko waxlu muy sëriñ Moustapha Abdoul Karam wax ko xam naa ne man matuma ci moom seede ndax lim naan damaa jege te man dama koo jege waaye nag teewuti dinaa wax aqulaay taxalaa li ma xam ci moom ndax nit koo xam ne ba muy ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha Bassir juddu woo jiitu na sab juddu nga juddu fekk leen nu àndin wu rafet nga màgg ci seen kanam di dem lente bi ak dikkalente bi lépp nga fekke ko kon tey jii buñ taxawee wax joo xamante ni si salfaa ñëw naag lam wax ak la nga xam ci moom sañ ngaa taxaw leeral ndax mboolem ko fi Serigne Touba ànd naag yow àndin wu rafet la ko dale sëñ Abdoulaye Lahat dale ko ci sëñ Alaaji Baara dale ko ci sëñ Abdou Khadir dale ko ci sëñ Saaliw ànd nañ ci sëñ Saaliw ànd nag sëñ Saaliw liggéey boo xam ne liggéeyu biir boo xam ne tey bu doon am lu bëgg a wax rek mënoon na ko fay waxee di ko fa defee seqoon nañ seqin woo xam ne ci mbirum biir bu ci doon wax mën na cee wax fii ba suba te wax jooju du jeex seqoon koog Cheikh Mamadou Amil Fadal Cheikh Mamadou Amil Baara moom Serigne Fallilou seqoon ko it Serigne Cheikh Mat lay kenn ku ci ne ànd naag yow àndin wu rafet woo xamante ni si bu fekkonte ne baat la wala muy puukarewu am na lu mu mën a wax ci yooyu jamono seq naag yow loo xam ne mënoon na caa wax te mosu caa def baa mu dindi ca lii nag bu ko waxee Cheikh Mamadou Mountakha Bassir ko sant te képp ku xam seen diggante doo gam-gam le ndax moo ko sant wala santoo ko ànd bu rafet nag moo tax mu mën koo doyloo ak xam jikkoom ak nekkin wu rafet moo tax ak xam jëfam moo tax mu mën a taxaw ne ko di wax lu mel lii ndax xam na ne bu ko wax lu du ci yokk du ci wàññi Sëñ Moustapha nag képp koy gam-gam leen ndax daraa tax muy wax wala moo ko wax ak Sëñ Mountakha wax ko da nga koo xamut waaye bu doon waxi boppam mu jëlee engagement boppam ndax toll na noonu te it xam naa ne nit la koo xam ne du jël demi mesure te lu muy def da koy gëm te nit la koo xam ne day jël ay responsabilités te day jël position tu dégg discours ba na mu gàtte it nga xam ne sëriñ bee ko wax loo waaye bu doon waxi boppam mën naa ëpp loolu te it mën naa gën a rëy loolu ndax xam nañ ko bu baax moo nu yar ñaareel ba it mooy gisuma ci àdduna lu muy daw di wuuti ji wala mu di ko ñoddi lépp li mu am suñ borom da ko dimbaleel boppam te da koo xaar ndax ci bu xam ne toog di jaamu yàlla toog yor ngorom yor diineem yor dignitéem yor pas-pasam yaruk njabootam tal ak ay taalibeem ba tey ji yàlla ñëw fekk ko fa ak lépp teewut taxul mu wonewu ko wala mu pookari ko wala mu dugg ci menn mbir wala nga mës koo dégg ci genn kàddu lu dul lëggeel Sëñ Tuubaa ne ko dan bi Sëñ Mountakha ñëwee it Cheikh Mamadou Mountakha Bassir sañ koo waxloo di ko waxloo moo tax ba wax ba àdduna bépp dégg kàddoom waaye moom du musta wax lu génn ak njabootam ak taalibeem ak lu ko concerné kon nit ñi nañ bàyyi xel ci li ñuy wax tey seetaat bu baax fi ñuy waxee ndax Sëñ Moustapha moom ku ne mën na am ku ne du seeki saaka waaye moom xam naa ne ku ko xam ko da nga xam ne wax ji moom du la jaral sax àddu waaye da di nag leeral daa baax ndax nun luñ ko xam-xam am nañu ko umpule moo tax ñu di ci sàddu suñuy kàddu pour leeral waaye ñun xam nañ xel ne Serigne Moustapha moom du waxe bakkan te it wóor na mu wóor yàlla ne amul lenn ci àdduna lu ko jaral muy jël kàddu Sëñ Mountakha di ko gam-gamlee ndax li muy Serigne Touba waaye moom koo ko xam-xam ne àndum naaw lente ak jikko ju rafet ak pas-pasub Sëñ Tuubaa bu ko Sëñ Mountakha santoo leneen lu raw di mën na koo def mën na koo wax ndax noonu laa xam ci moom beneen ba ca des nag mooy li ñu war a jàngat mooy ñun ci suñu jëmi bopp nañu xalaataat bu baax ndax gis nga coow lii la tax premier ministre de l'intérieur jànqoor Ndakaaru ñëw Touba naaju tàngi jër ci suñuy kilifa di leen tegal ay vidéo ak di ca wax ngir ñu wax ci ne réew mi day bëgg a tàkk ndax coow lii am te coow li Idrissa Seck lii képp ndax na taa réew mi te yéen xalaatu leen ci jamono yi ñu fi caricature yonent bi tañ rey fi ay doomi France moom mu jugee fii ak suñu drapeau jugee fi ak suñu koom-koom taal suñu avion dem France naqarlu ju doomi France yooyu ñu rey ci ngir lan sàllalu guñ sàllalu yonent bi ba noppi mu wëlbatikuwaat ànd kook ay yëfar yoo xam ne du ñu ay julit ñu wëlbatikuwaat loolee taalul réew mi ñu caricature Serigne Touba fii ci réew mi seen Afrique coow li na combay te ba léegi déggu ñu àddu ci te taalul réew mi kon du wax ji ñàkk fay di jiyee ko mën a taal la taxoon ñu def ko kay mooy booba bëgg nañ kilifa yëkkati seen kàddu ndax buñ ko yëkkatee nit ñi diglu leen te booba coowul fàllu seen li sonal na leen te yëme woon na leen fu ñu xamut ñoom ndax ñoo ko jëf seeni jëfani toll
walbati ko waat am na lu ñu bëgg assemblée te xam nañ ne fi luñ ko mën a jaar te bu ñu demee ba nit ñi taluñ ci ko dinañ mën a profité def li ñu bëgg a def ndax jaar nañ fa benn yoon bëgguñu faa jaaraat léegi nag def nañ yooyu yëpp jàll nañ ko ba noppi bëgg a bàyyi ci réew mi coow loo xam ne du jeex loolu moom ci boppam lañ war a jàngat xalaat ci coow lee ñu nar a bàyyee université Gaston Berger bi muy mbirum Fallou Sène te ma seetlu ne yooyu ñaari saa buy xam ci sa département Diourbel bi lay amee ak région Diourbel bi ñu war cee xalaat ci loolu moo ëpp solo fuuf di xalaat ci coow Idrissa Seck li ba muy indi ay jànq ba tax ñuy wax ci suñ kilifa yi diwa wax ak diwul waxut ak di ci ngànk loolu ak matadi la ci ñun gis nga nun nan gëm suñ bopp te gëm Serigne Touba te bañ koo booleeg dara gis nga Serigne Fallou nekk na fi ànd ak Senghor du bokkuñu sax diine te teewut jikko jar ànd ba rafet na jëfin wa rafet na dara ñaawut ba fii ni fi Senghor jógee Abdou Diouf ñëw na fi kenn mun laa jiiñ am murid la kenn mun laa jiiñ ab tijaan la te lam ànd ak seen blaat lépp rafet na Abdoulaye Wade mii ñu doon wax ne am murid la ñun murid yi ñoo taxaw fii am complexe bu toll taxaw ne du murid bëgg koo génne ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lu ñaaw lu nañu waxal ko ak di ko dem ba jiiñ ci naa dafay bëgg a teg doomam wax ju nañu wax ko dem ànd ak ay communistes yoo xam ne noonu Sëriñ Tuubaa lañ fexe ba complot Abdoulaye Wade ba jële ko fi gis nga ko tey ji lépp moo taxit leer na jant bañ fexe ba jële ko ci réew mi taxu mu bàyyi Sëriñ Tuubaa nee na ko ñàpp te kenn mënu koo tax mu bàyyi ko loolu lañ war a ba te jàngat koo xam ne donte bi yëfar la te mën a yor réew mi te am idée boo xam ne wóor na mën naa développer réew mi ñu jàppale ko te Sëriñ Tuubaa tax te buñ ko jàppee ñun ñëpp ñu fas yéene ànd liggéey réew mi xam ne réew mi dañ koy tabax ci anam yoo xam ne moo gën waaye di murit la ak di nangam ndax bañ fi taxawee am na fii ñoo xam ne keroog dañoo taxaw yolleeku bañ jéggi ñu ne seen seeni maxtaan nee nañ dem campagne ca bàyyi coow li yolleeku lañ def ñëw fii tàllal seeni loxo su ko wane ne taalibe lañ ñun ñëpp ñu am ci ñoom yaakaar jàpp ne réew mi ñor na leen Sëriñ Tuubaa ñor na leen te dañ ko fi ne ñukk bañ nga jee réew mi dox ci yoon wa leen neex kon loolu nun noo war a yeew yor suñu bët yi di xool te xam fi ñu war a jëm doon ab murit ku ko doon yow la concerné ndax Sëriñ Tuubaa moom mos xam la te ku ko jàpp dootoo ko ba waaye nag ku ñëw bëgg noo nax nun ñii gëmloo nañu gëm naa Sëriñ Tuubaa ba noppi te du dëgg ci yow te jéemoo xam ci mbirum Sëriñ Tuubaa dara ba dernier moment muy toog dañu leer ñuy tebaka daal loolu ñun ñoo nax suñ bopp waaye kenn naxunu nun dañoo am lu ñëpp soxla buñ ko téyee ba noppi fas yéene képp ku ñuy àndal ci réew mi donte doob jullitit ak foo mën a bokk ñu jàpp ne réew mi ñu booleeg yow te da nga ko war a defar te dañ ci amee priorité te dañ ci war a jot su boobaa fu ñu mën a jëm daañu fa yegg loolu laa amoon ci lu ma doon wax moo gën cooli nañ dal te dellu subaat suñ xeli te jéem a defar réew mi te ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi maa ngi nag di saluer waat monsieur le maire xam naa bu ñu waree dinaa ci ñëwaat ci yeneen kàddu yu gën a xóot ak yu gën a am solo ndax dégg naa lamp yi jëm yoonu Daaru Musi wetu kër Sëriñ Cheikh Mat léegi taalaat nañ ko noonu la ndax lamp yooyu moom bu tàkkee rek alhamdulilah tey nag ñu fexe ba comme tàkk na la ca des ci marché ba la waroon a tàmbalee garas Daaru Musi jëm jënnatu ak la waroon a jëm ca péncum yoonu belal wa nañ ko daal di yeggale 300 millions yi doo ko mën a mat te ñu fexe mu bañ a fayati foofu la rek ab duñ sab noonu buñ sañoon képp kuñ bokkal Sëriñ Tuubaa surtout ñu lay tudd Sëriñ Abdou Lahad da ngay am ndam am sexe am sexe ci dëkk bi ndax da ngay xool lu toll ne loolu sax dinaa ci ñëwaat ci beneen émission Touba ca kanam loo xam ne mututum at am ndaje moo xam ne mutul at nga mën a am 400 millions yoo xam ne nit ñi leen ko jox ci seen sago wala bitu ko waat jënd juróomi otoy mbalit jox la ko yow ci sa bopp pour nga indi ko ci dëkk bi loo xam ne woote nga ci bit sa ñaari yoon te mënoo koo am ñaari otoy mbalit yi nga amoon waa marché Ocass ko jëndoon ci seen alal jox la ko ñoom ñu dem jënd juróomi otoy mbalit jox la ko ak benn boo xam ne day wër di setal jumaa ji wala bitu ko waat tabax ab poste de santé boo xamante ni si mi ngi ciy finition ba tàmbaliwaat beneen yor chiffre d'affaires 400 millions yoo xam ne mi ngi ci compte boo xam ne murit bu mu neex nga xam la ca nekk loolu lépp ñu def ko ci lu matutum at ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa wallaay bu commune bu tegu woon ci yoon ñooñu sax duñ am xelum di ko def tey nit ñi dinañ fay ndax ñi war a fay taxi yi ñoo ko def foofu ndax xam nañ ne foofu lañ fa def mu yegg suñu lay wax ci yu mel noonu rek a tax ñu di la wax dañoo bëgg nga jël liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi tal ko tey li ñu lay jox ko recette bii di dugg ci réew mi ci dëkk bi ñuy xeeb ko si ñëw buñ gëmloo nit ñi ne mënu dara ba tax ñu di ko lekk ba tax duñ def ci dëkk bi dara xam naa bu nu waree dinañ ci indi yeneen ponk yu gën a yaatu ak yeneen leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi baal àq ñëpp di baal ñaar ñëpp wasalaamaaleykum